Assalamu alaikum internet ci sen media tv ñogi len di jajeufal te di len wax gene way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit bu len koy faté dé len koy aimé bu baakha baakha baax gaay fé bi nga xamantene ci amna tay ci match bi nga xam olympique de marseille daf ci don jouer contre paris saint-germain wala muy bitu olympique de marseille bi nga xamantene ci len ko invalider dan ni hors jeu dafa am ci action bi fim toll ni nak ay consultant aga expert yu bari ni dan nan jour bi portier bi il a été gêné mu nek Donnarumma ñen ñi ni Donnarumma jour bi gêné wuko bi la bo xamanteni si dal waron nan ko meuna valider mu nek gaay ciow lo xamanteni si amna gannaaw tay bi match Paris Saint-Germain contre Olympique de Marseille jexé ñom nak Paris Saint-Germain tay gannaaw ndam li nga xamanteni si amnañ ko ñom Paris amnañ lu tollok 21 match d'affilée yo xamanteni si dañ koy genn à l'extérieur ci sen championnat bi muy Ligue 1 bi ñom Paris amuñ ci défaite buñu genné ñom Paris soit ci 21 derniers match yoy victoire lañuy am wala bu metté ba metti ñu genn ci ak match nul série bu toll ni nak Paris mi ngi koy doora def ci sen championnat bi muy Ligue 1 bi 21 match yo xam daf koy genn di fekk ji match yoy yépp teglo Paris amuñ ci défaite c'est la première fois ci nak 21 match yi Paris 16 victoires la ci am da ci am 5 match nul mu nek 21 match yo xam Paris amu ci défaite li day wone ni Ligue 1 ba Paris daf leena upp doole wala daf upp doole lol équipe yi nga xamanteni si ñom la fay jongantel tay nak Vélodrome bo nga xamanteni si fa la doon jongante derby bi tay record dafa am ci nombre de supporters yi nga xamanteni si ñaga won ci stade ba wala lu tollu danaka liko manke mu mat 66000 supporters bari wul won parce que lu tollok 65884 supporters ñing fi won mu nek record bo xamanteni si mi ngi doora am ci stade bu Vélodrome bu Olympique de Marseille bom nga xamanteni si tay fa la len Paris doré 2-0 ñom nak Paris Saint-Germain sen entraîneur bi mu nek Luis Enrique comme niñ ko kay laajé rek say su génné Kylian Mbappé ñu laaj ko yow de Enrique lan motax nga genné Kylian Mbappé tay nak buñ ko ko lajé dal dafa ni musique bi mom mi ngi bëgg sappi sama nopi té mi ngi may bëgg metti munuma say suma genné Kylian Mbappé rek journaliste yi bëgg ma expliquer len lan motax man may décider may entraîneur bi man may responsable technique bu équipe bi buma gisé ni warna def changement damay def changement bi jappé lon ko nonu fim toll ni nak mom question bobu sonu na ci sama choix la sama décision la man Luis Enrique mi ngi nonu gaay mom Enrique gannaaw tay ban ko laajaté ci Kylian Mbappé loolu la ci tontu Kylian Mbappé bobu nak laaj nañ ci tay jour Real Madrid bi nga xamanteni si mo len may ndam mu nek Rodrygo ci jeune mix bi journaliste bi dafa ne ko gis na ni yaangi def ay jaloore ak Real Madrid comme tay ni ngi ko defé nga daal di def doublé mais ndort na ni Kylian Mbappé mi ngi ñew te inshallah bu ñewé demen filay football te loolu mëna la indil jafé jafé bo mo do sax yow Rodrygo di nga dem togi ca baba budé Kylian Mbappé ñew Rodrygo daal niko man lepp lu ci mën ti xew man bu mu duggé ci terrain bi lima wara def dina ko def buñ ma joxé sama chance dina ko sévir kuy tok ci bambe kuy dugg kuy jouer ak yoyu lolou man duma Rodrygo makoy lijeent lolou mbiru entraîneur bi la lolou entraîneur bi ngén di dem daaju ko kay laaj muni nak mom Rodrygo contane lolou wala contane lolou tay ci match bi nga xamanteni si def nako ak 2 buts yi nga xamanteni si duggal nako équipe bi daadi am dam néna moment la won bo xamanteni si bu am solo la ci saison bi rawati na tay match bi néna tay match bi mom dono soxla won victoire bi mom motax ñom ñu joxé ba jeex tak ñom wa Real de Madrid daadi am dam wala daadi am dam ñu ko né yow Rodrygo yeen say est-ce que bo gëjé duggal do né ci pression wala yu démé nonu muni man dal xawma mais dal man buma dugale dal gem na ay yenen buy dina ci top wala gem na ay yenen buy dina ci top match bi nak dano beug dan ko beug defat wala lu melni ndam lu melni dan ko beug amat contre Manchester City te beug nañu Bernabeu bepp genn te buñu genné kep kuy ñew rek na nga sol lu wex wala gaay mo dor di bi lol la mom Rodrygo dal neena match bi nga xamanteni si ñom dañ koy wara jongante contre ñi nga xamanteni si ñom ñoo di wa Manchester City bu City di ñew sen stade bi na supporter yep sol lu wex bu ñuy ñew comme ça ñu mëna jappalé sen équipe bi bu baaxa baax bu dé nak portier bi nga xamanteni si moy Lunin nak laaj nan ko ci ñewatu Eder Militao muni Eder Militao ñewatam japp na ni dafa nek lo xamanteni si dal lu bax la parce que day mayat doole équipe bi te mom dafa joggé wu tamit ci ay jafé jafé yoyu tamit moment la bo xam yu metti won la mais ñun di non ko ci jappalé ba mu surmonter ko ba mëna ñëwaat ci niveau bi nga xamanteni si ci la nekkon liggéey na bu baaxa baax gis ngeen liggéey bobu moko indi waat te contant nan ci ni nga xamanteni si nonu la ñëwaaté ñu ko gis na sauvetage bi nga xamanteni si def nga ko ci tiru Iñaki Williams bi lool lo ci wax muni waw gis ngeen comme ni moko défé nonu lay bëgg diko défé saay su nekk Real Madrid di am ndam mom nak
lunin xam ngeen mom bëggul dara lunin lepp lay fompo hein wala tay clean sheet la defati mom portier bu Real Madrid bobu ñu daadi am dam 2-0 sen entraîneur bi nga xamanteni si nak mom modi Carlo Ancelotti laaj nañ ko ci Eder Militao bi nga xamanteni si ñëwaat na mu ni Eder Militao bokku na actuellement ci défenseur yi nga xamanteni si ño gëna xarañ ci aduna bi wala dafa soxla nak temps pour mëna retrouver wat formam pour mëna amat formam mais nak lu am solo la ñu daal koy récupérer loolu dinañu yok doole ñu laaj ci Rodrygo bi nga xamanteni si tay dafa def doublé mu ni Rodrygo dimbali nañu lu bare bare tay wala dimbali nañu lu bare bare tay gis ngeen ko ci fi nga xamanteni si fa la doon jouer poste bu mu doon jouer mu def match bo xamanteni si bu reuy la li daal day wone ni mom Rodrygo joueur la bo xamanteni si bu polyvalent la attaquant bu mag la bo xamanteni si say su ne da fay meuna ñew wone bopam ci fi nga xamanteni si fa lañ koy xaaré ñu ko Pep Guardiola nak li nga xamanteni si mom la wax te yeen nga waji jouer ak ñom muni football la rek football la muni nak ñun ñoo ëpp avantage wala mais avantage bi du lu bari mais nak loolu mënul influence ci match bi parce que ñom amane nañu jogante contre ñuy jouer ak ñun am nañu temps pour gën leena mëna préparer muni nak mais loolu amul dara lo xamanteni si mënu ko jur ci match bi mënu ci influence dara ñun nak am nañ temps pour préparer len loolu mom deug la ñoo len ëpp le temps mais dal match la bo xamanteni si yoyu du ci jouer li nga xamanteni si moy gagner match bi ci bir match bi lañ koy jogante ñu laacc ci Fede Valverde dañ ko gagne dafa jël ben coup wala maintenant nak am nañu ñaari jour yo xamanteni si war nañu mëna reposer avant ñuy tambali wat li nga xamanteni si moy séance d'entraînement yi gannaaw gi nak dinañ xol est ce que dinañ ko mëna récupérer xol lan moko dal carrément mais dal japp nañ ni nekul lo xamanteni si lu graw la parce que coup la jël rek ci nonu la genné mom Fede Valverde ñu niko Jude Bellingham tay dafa melni ko xamanteni si nekul won ci forme de trop ngala comme nim ci daan nekké muni Bellingham joué na 2 matchs ci trêve international ak équipe nationale muy Angleterre wala lolou xawna ko japp lolou tamit japp na Valverde japp na sunu yenn joueur yi mais comme nima len ko waxé ñun fi ba bañuy jouer ak City amatu ñu benen match amna 9 jours yo xamanteni si dañ koy nopali ko walé suñu joueur yi mëna entraîner wat entraînement yi xamanteni si mo war pour ñuy wadjal City comme nima len ko waxé lolou avantage bu ndaw la bo xam amnañ ko ci Cow City bi nga xamanteni si warna jouer avant muy jogante ak ñun wala joueur yo nga xamanteni si demone nañ ci trêve international bi ku ci melni Jude Bellingham ñom dinañ am temps bu baaxa baax pour mëna préparer match bobu nga xamanteni si mom lañuy deggal ñu ko nak contre City Tchouameni wala Nacho kan mo ci jouer muni lool lepp dañuy xol parce que am lañ mbir yu bari yo xamanteni si war nañ ko xol Tchouameni gis ngeen ko joueur la bo xamanteni si ko am solo la ci milieu terrain bi tay gis ngeen match bi nga xamanteni si daf nako ci milieu terrain bi mais aussi tamit non la mel bu ñewé ci défense bi day def ay match yo xamanteni si yu reuy la ñun nak dinañ xol wala dinañ xol parce que fuñ manké dara rek dinañ xol joueur bo xamanteni si mo koy mortali Kamavinga mi ngi fi ñeneen ak ñeneen ñi ngi fi dinañ xol mënu ñoo wax nak ki moy jouer wala kele moy jouer parce que fek ñuy jouer ak City dess na te dañuy xol joueur yi nga xamanteni si ñom ñoo gëna nek ci forme ñu niko est ce que match contre match bi nga xamanteni si City jouer nako tay contre Arsenal est ce que setan ngoko mënu waw xol lan sen match bi ñom City wala xol nañu len mais nak dinañ len jang wala dinañ len xol bu baax comme nim koy defé ak sun adversaire yi nga xamanteni si dañuy dajé ak ñom mi ngi nonu gaay mom Carlo Ancelotti gannaaw tay bi sen match jéxé loolu la wax ci conférence de presse bi nga xamanteni si mon ko don amal entraîneur bi nga xamanteni si nak moy Xabi Alonso tem nek fofu ci Bayern Leverkusen difa def ay jaloré média yi bind nañ ni mom Xabi Alonso li tax mu préférer togaat ci Bayern Leverkusen saison bi nga xamanteni si mi ngi ñew moy manam mom Xabi Alonso mi ngi xol banc bu Real Madrid bi dafa bëgg nek ki nga xamanteni si moy remplacer Carlo Ancelotti parce que Carlo Ancelotti japp nañ ni bu contrat am jexé du ko renouveler wat da fay dem Xabi Alonso nak mom Carlo Ancelotti lay xaarale mu daadi dem pour mu ñew jël place am nenañ aussi tamit président bu Real bi nga xamanteni si moy Florentino Perez mom aussi tamit dafa gëm Xabi Alonso ni mën na yor équipe bi gannaaw bu Carlo Ancelotti démé ñom momit mom ñi di wa Real Madrid ñong kay baye xel bu baax kon gaay mbir mi bayanta xel la ci digënté ñi nga xamanteni si ñoy wa Real Madrid ak ki nga xamanteni si moy Xabi Alonso mom technicien espagnol bi nga xamanteni si mi ngi def ay jaloré fofu ca Bayern Leverkusen gaay sen media TV la wëy leen di abonné di aimé blen neexu tamit ngeen di partager.